Nasru Mominin bi xettali jullit yi ci mboolem seeni jafe-jafe. Nasru Mominin garab ak gàncax andi leen xéewal gu rëy muy ay xeetu jaaro yu doy waar lool te li ci gën a yéeme mooy ku nekk da ngay xoll sa tabian ba xam sa nature lan la ñu door laa jox nag jaaro bi dëppoo ak yow maanaam jaaro bi dëppoo ak sa tabian te day ànd ak cuuraayam ak parfum am gaaw lool efficace lool te mboolem ñi utiliser jaaro yi nee nañu da ngay takk rek tàmbale gis résultat te njëriñ li mooy daf lay may wërsëg ubbeeku bayre ak kaaraange gu mat sëkk ngir am ci jaaro yi lu jiitu da ngay xam sa tabian maanaam sa nature lan la ba pare ñu door laa jox jaaro bi dëppoo ak yow Nasru Mominin garab ak gàncax di yëgal mbooleem ay clientam ñi nga xam ne dañoo bëgg a xam seen tabian maanaam seen nature seen couleur seen bis ak li gën ci ñoom daw leen gaaw woote ci numéro téléphone bi 78 445 04 79 ñu xoolal la say mbir ba noppi jox la jaaro bi gën ci yow Nasru Mominin garab ak gàncax di leen jox ay produits yu baax 100% naturel ci wàllu néew kàttan ak ñu tuuti bëgg am yaram ak ñi am yaram bëgg a wàññeeku Nasru Mominin garab ak gàncax mooy xettali jullit yi di saafara seen jàngoro. asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bi ma leen nuyoo maa ngi leen di ziar bu wér a wér di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di la fàttali nga sem vidéo bi nga sem ko bu baax a baax ndax bokk na ci liy may doole vidéo bi ba mu gën a mën a am doole ci YouTube bi ba ñeneen mën cee jariñu ñu lay ñaan nga partagé ko te bu fekkee abonné goo nga abonné ndax bokk na ci liy may seen bi doole. yàgg ngeen di laaj vidéo yi yàgg ngeen di laaj xale bi ak waa dëkk bi yéen ñi koy topp ñëpp ñu leen di xamal ne deesuwaat nañ ci jàmm ak salaam jàmm tamit ak salaam ju bari moo ñu teewoon waaye ñu leen di xamal ne ñëwaat nañ fas yéene koo ànd ak yéen comme niñ laan ko àndee ak yéen avant toujours ak épisode bu bees incha allahu rabbi ñoo ngi yemoon ak yéen ci 5e épisode xale bi ak waa dëkk bi tey ñuy dugg ak yéen ci 6e épisode bi di leen fàttali fi ñu yemoon ndax gëj na am ñoo ngi yemoon ak yéen ginnaaw bi jëfe yàlla sàccee buur yóbbu ko ci armeel ya xamal ko ne man maay yàlla toog ci kaw garab gi lim ko waxoon yépp wax nañ leen ko ci épisode yee weesu ba buur defoon na lépp lu ko jëfe yàlla waxoon ci dëkk ba soxna Jobbe di yaayu jëfe yàlla jaaxle woon ci li buur wax ba woowoon jëfe yàlla di ko wax noonu tamit jëfe yàlla daal di koy xamal ni dama sàcc am picc ci biir ay moroomam ñëw nga ne ma dabagoo sa baay ci wëq maanaam dabagoo sa baay ci mën a sàcc ma sàcc lëg goo xamante ne yaayam moo ngi koy nàmpal ma yot ba sàcc ko ñëw nga ne ma dabagoo sa baay ci wëq ma fekk naar bu toog ci kaw fukki saaku ci kaw giléem ma fexe ba rocc fukki saaku yépp sàcc ko te naar bi yëguma ma ñëw nga ne ma dabagoo sa baay ci wëq looloo tax ma dem sàcc buur yóbbu ko ci armeel ya li mu wax ni yépp man maa ko waxloo xanaa yaay nag fi mu toll nii dab naa sama baay ci wëq noonu yaay ji daal di sëgg moom soxna Jobbe bi mu sëggee ba mu yàgg mu daal di siggi ne ko wax dëgg yàlla jëfe yàlla def nga lu sa baay musta def ndax sa baay sàccoo sàcc mën naa ne mën na ko ndax ku mën a yoot la waaye sàcc nit ak i noppam waxuma la ak buur foofu moom sa baay yeggugu fa waaye jëfe yàlla dabagoo sa baay ci wëq noonu jëfe yàlla daal di tiit ne ko yaay looy wax nii mu ne ko dabagoo sa baay ci wëq de ndax yow sàcc gi ngay sàcc man maa la ci bàyyi pour nga jàng àdduna waaye sa baay daanut sàcc façon sàcc bii ngay sàcc noonu jëfe yàlla daal di jubantikuwaat ne ko yaay kon lu tax nga bàyyi ma may perte sama temps waxoo ma ban façon sàcc la sama papa daan sàcc ma man ci jaar jàll ci leneen mu ne ko diglu ma wax la sàcc bi sa baay daan sàcc noonu jëfe yàlla daane ko yaay yow rek laay diglu noonu soxna Jobbe daan ne jëfe yàlla sa baay dalaan bàyyi ba guddi ba suuf sedd ba ñépp tëdd di nelaw mu yot nànk génn ci néeg bi daldi jël satala gi daldi dem jàpp ba sell daldi lal si jaadaam ci digg ëtt bi fanaanee naafile ba fajar jot mu yotaat nànk dugg ci néeg bi tëdd
te kenn du ko yëg. noonu jëfe yàlla daan ne yaayam waaye yaay lan moo tax boobu ba léegi waxoo ma dara nga bàyyi ma nekk ci danger gu rëy rëy suñ ma jàppoon rey ma nag. noonu yaay ji daan ne ko ñaanal naa la te fu ma toll dama lay ñaanal ba taxoon na ma bàyyi la ci biir waaye bis ba nga sàccee picc yoot ba fekk groupe picc nga dugg seen biir sàcc ca benn picc te kenn yëgu la muy bi nga njëkk a def boobu nga daboon sa baay ci wëq ci wàllum yoot kon nag sàcc yi ñoo bokkutoon te bis naka tey leeral naa la kon jugal doom nga dem sàcc façon sàcc bi sa baay daan sàcc. noonu la jëfe yàlla jugee daal di sant yaayam gërëm ko ne ko mbir mii nga ma bàyyi woon jàng naa ci lu bari ndax tax na lu bari lu ma xamul woon ci dëkk bi xam naa ko fu bari fu ma demul woon ci dëkk bi ginnaaw bu may def samay pexe dem naa fa. noonu daal di dugg ci néegam daal di tëdd bi mu tëddee coono jàpp ko mu daal di nelaw bi añ jotee ñu daal di yee jëfe yàlla mu daal di ñëw añ mu daal di delluwaat ci néegam tëdd noppal yaramam même bi reer jotee ñu yee ko mu jóg daal di reer bi nga xamante ne dëkk bi yépp tëdd nañ ba dëkk bi ne selaw kenn yënguwul jëfe yàlla jug nànk daal di jàpp ba sell daal di jël ab sijaadaam daal di koy lal ci digg ëtt bi commencé di naafile ba fajar jot. noonu la saxalee mbir moomu te baayam nekkoon ci saa bu guddi jotee ba nit ñépp tëdd mu jàpp ba sell lal sijaadaam dem ci ëtt bi daal di naafile li mu war a naafile su paree daal di lemaat sijaadaam daal di dem dellu ci néegam muy wéyal dund googu nag ba benn bis jëfe yàlla daal di yeewu daal di sëlmu daal di dem fekk ji yaayam ca garab ga mu ngi ko fekk yaayam di bojju gerte. noonu jëfe yàlla daal di koy nuyu yaayam daal di koy fay. noonu jëfe yàlla daal di toog ci wetam ne ko yaay tey dafa am lu ma la bëggoon a laaj. yaayam jooju di soxna Jobbe daa ne ko jëfe yàlla ba jàmm la mu ne ko jàmm la ak salaam. dama bëggoon a xam ba xam sama baay amoon na ci xaritam bu foor loolu nekkoon xaritam benn bakkanam boo xamante ne mu ngi dund ba léegi ndax dama am yéeney sama baay bépp mébét bu mu amoon te fekkewu ko man mii di doomam ma yeggali ko. noonu yaayam di Jobbe daal di sëgg ba mu yàgg daal di siggi ne ko waaw sa baay am na fi xarit boo xamante ne moo ngi dund ba léegi nekkoon xaritam sa baay tamit jege woon ko loolu waaye jëfe yàlla kooku est-ce que diñ fa mën a àgg. noonu jëfe yàlla daane ko lan mooy teye yaay booy ba kooku duma mën a àgg ci moom. soxna Jobbe xamal ko ne kooku kat buur la buur yi nga jaar yépp muy buur mbéex ak buur bii di buuru nduluñ ñoom ñépp buur jëdd moo leen jiite moo nekk buur bi nga xamante ne dara su xewoon ci dëkk yi moom bu ci waxee day arrêté ci saasi ndax bari na doole loolu te ñoom ñii ñépp moo leen ëpp doole. buur boobu nag moo nekkoon sa xaritu baay bariwaan na su laan génn di dem ci yeneen dëkk yi keneen ku manqué du ko yàqal ab yoonam waaye saa bu sa baay manqué dalaan fomm yoonam ndax sa baay bokkoon na ci ñi laan ko wéttali te di neexal ab yoonam. bariwaan na tamit saa bu masaana togg balaa loxoom di dugg ci ñamam dafa yónnee kër ga bañ woo sa baay mu ñëw bokk ak moom waaye buur boobu daawul nangoo lekk mukk te ànd ko ak sa baay lépp lum laan def mook sa baay ñoo laan ci ànd. kooku rekk laa xam moo nekk sa xaritu baay benn bakkanam boo xamante ne sa baay yemalewu ko ak dara waaye buur bi tamit yemalewut ak sa baay dara. noonu jëfe yàlla daal di laaj yaayam buur boobu fan la dëkk. yaayam daal di koy xamal ne buur bi moo ngi dëkk kàngaarloo sa dëkk cosaanu maam dëkk bi nga xamante ne fa laa jógee sëy si fii di nduluñ ndax fii dama fee sëy si ànd ak yow indaale la waaye juddoowoo fi kàngaarloo mooy sa dëkku maam mooy sa dëkku cosaan. jëfe yàlla dellu laaj yaay ji sama baay nan la def ba nekk xaritu buur bi ak ñun ak ñoom seen ak dund ni mu wutee
ndax ñoom ay buur lañu ñun ay jaam lañu kon sama baay nan la demee ba bokk ci ñoom ba buur bi teg ko fi mu tegul kenn. noonu soxna Joobe daal di koy xamal ne li nga wax dëgg la yow jëfe yàlla. waaye dafa fekk ni sa baay xalam gi mu mënoon te man ko looloo taxoon buur jël ko teg ko ci wetam nekk ab géeram bu mat sëkk nag daan ko jox alal ju bari. alal ji nag wax naa la li tax fekkante woo ak moom ndax lépp lu masaana am ci alal yóbbu na ko ci sëriñ ngir man ak moom ñu mën a am doom pour nga juddu ba si nga juddoo. jëfe yàlla dellu laajaat yaayam ne ko buur boobu xalam yi ko sama baay daan xalamal ban xalam la ci gënoon a tàmm. soxna Jobbe daal di koy xamal ne sawta xam naa ne moom la ci gënoon a bëgg waaye sa baay daanu ko xalamal sawta dong daan na ko xalamal dungiya ak taara ak naali baj na waaye sawta buum gi ñuy wax sawta moom la buur bi gënoon a bëgg te dëkk ba bariwaan na ku bëggoon dara ci buur bi dangay bàyyi ba sa papa jooju di Sàngoone commencé di ko xalamal sawta nga gaaw ñëw wax ko sa soxla ndax buur diggante boobu ñu koy xalamalee sawta lépp luñ laan ko ci ñaan daf laan koy maye ndax daanut ànd ak sagom ndax xalam gu neex gee ko sa baay daan xalamal. noonu jëfe yàlla daal di sant yaayam ne ko jërëjëf li tax ma laaj la lii dama bëgg sama baay fépp fu mu tegoon tànkam ak bépp yéene bu mu amoon ci ay xaritam yi mu fi bàyyi man doomam ma yeggali ko. noonu mu daal di tàggu yaayam daal di koy ñaanal mu xamal ko ne day dem kàngaarloo ca buur gàdd moomu pour àggale yéene ji nga xamante ne baayam boobu di Sàngoone amoon na ko ci jamono ya muy dund moom doomam ji di jëfe yàlla jël na aw yoonam fas yéene koo àggale. noonu tamit yaayam daal di koy ñaanal daal di koy wax ne foo jublu yàlla na fa yiw yàlla jublu. noonu jëfe yàlla daal di déparé nduluñ daal di dem ci dëkk maamam boobu di kàngaarloo. bi mu demee daal di àgg dem ci kër maamam muy kër gi nga xamante ne fa la yaayam daan sëy. bi mu demee daal di nuyoo ñu daal di koy fay ñoom ñëpp sant ko gërëm ko. jëfe yàlla tamit nekk ndam lu rëy ci ñoom ndax anam yi mu juddoo waxoon nañ leen ko ci épisode yee weesu muy ca tàmbaliment ba nekk kimtaan gu rëy ba tax na ñoom fu ñu toll dañuy tiitaroo jëfe yàlla donte jëfe yàlla ginnaaw ba mu fa jugee ba tey bis boobu la fay doog a demaat waaye teeru nañ ko teral ko am mbégte loolu ci seetsi gim leen seetsi. noonu tamit jëfe yàlla yendu ba fanaan xëy suba ginnaaw biñ ko defaree leen ndékki mu ndékki ba suur noonu la daldi ràngoo ab gitaaram daldi tàggoo génn wax leen ne day génn doxantu ji. noonu tamit maamam daldi koy bàyyi mu daldi génn ci kër googu nga xamante ne fala dal muy kër fameem di kër maamam. bi mu génnee naka mu génn mbooloo mi mu njëkk a gis mu daldi fay dem daldi leen di laaj fan la kër buur féete. noonu kenn ci ñoom daldi koy joxoñ benn yoon nekk ko soo jubalee ba jeexal mbedd mi soo laajtee foofu dinañ la wan kër buur. waaye naka mu wan ginnaaw mbooloo mi ñoom ñu commencé di ko jëw naan xale bi moom xanaa dafa repp xanaa xamul ne buur moom ab xale mësu koo seeti ku ko mas a seeti tàqale na sa bopp ak sa baat. buur paa yi dong la faral di gisanteel waaye waxambaane yi ak gone yi ndaw yi képp ku ko ci yeb ba naan danga koy seeti soo demee day tàqale sa bopp ak sa baat. noonu tamit mbooloo mi nekk ci deru jëfe yàlla waaye jëfe yàlla wan na leen ginnaaw di wéyal ab yoonam. bi mu demee ba jeexal mbedd mi gisaat beneen mbooloo daldi dellu laaj leen fan la kër buur féete. noonu ñu daal di koy joxoñ pénc mi directement ne ko soo demee ba ci pénc ma am na ay nit soo leen laajee dinañ la wan kër buur. waaye naka mu wan mbooloo moomu ginnaaw ñooñu tamit nekk ci comme na ko mbooloo mu njëkk ma nekkee woon. xale bii de xanaa dafa dëkkul ci dëkk bi ñenn ñi daan ñun de ñoo ngi ko fi doog a gis ñu ne kii kay dëkku fi su fi dëkkoon du ne buur lay seeti wala kon dafa xamul buur bi. buur bi
mag ñi rek ñoo am connaissance ak moom waaye waxambaane wala xale bu jug ne danga koy seeti soo ko waxee benn baat bu ñàkk fayda bu boobaa day tàqale sa bopp ak sa baat du ci xaar dara. noonu jëfe yàlla am na yenn baat yu mu jot a dégg laata muy sori ndax ñooñu waxuñu woon nànk waaye moom tamit mu gëm li mu gëm daal di jubal ab yoonam. noonu la jubalee ba agsi ci pénc mi bi mu demee ci pénc mi tamit taxaw xool kër yi wër pénc mi daal di ràññee kër gi nga xamante ne mooy kër buur ndax gis na ne kër buur ay garde corps yu bari ñoo fa taxaw wër kër gi. bi mu xoolee kër gi ak taar bi tamit mu xam ne kër gi mooy kër buur bi. noonu mu daal di jubal bi mu jubalee ba agsi ci buntu kër gi daal di ñëw ba ci garde corps bi mu njëkk a jot daal di koy nuyu. noonu garde corps bi daal di koy fay mu daal di koy xamal ne ana buur gàdd moom de laa soxla woon. garde corps bi daal ne ko lan buur nga soxla woon wala dama déggul li nga wax. mu ne ko waaw buur gàdd laa soxla woon dama ko bëggoon a gis. noonu garde corps bi daal ne ko yow mii yaa soxla buur. mu ne ko waaw dama ko wërta soxla. mu ne ko déet man kay damaa jaaxle rek ndax buur waxambaane bu ko fi mas a seet si saa boo génnaatee dañ laa jàppoo indi la ci pénc mi dagg sa bopp. ba tax na kenn ñemeewtut di ko seet si ku dul magi dëkk bi. yow waxambaane nga ne yow yaa am fit ñëw taxaw di ko seet si ba li nga koy doyee am na solo ndax su amul solo fi mu jaarale sa ay moroom foofu la lay jaarale. noonu jëfe yàlla daal di koy wax ne bi nga tàmbalee wax ba tey li ñu fi wax yépp yëg naa ko laataa may ñëw di ko seet si. noonu garde corps bi daane ko kon baax na. noonu garde corps bi daal di koy laaj nan nga tudd. jëfe yàlla daal di koy wax ne man jëfe yàlla laa tudd. noonu garde corps bi dugg ci biir daal di dem ba ci benn garde corps bi daal di dem ci beneen garde corps ne ko am na kuy seet buur ab waxambaane la nee na jëfe yàlla la tudd. garde corps boobu tamit daal di jàll wax ko kaneen kooku jàll wax ko kaneen ba mu toll ci téeméeri garde corps ak ñaar fukk muy 120. ginnaaw bi ñoom ñëpp joxe annonce bi bañ dem ba ci garde corps bi mujj gën a sës ci buur xam ne kooku ku ko romb da ngay daal di dugg ca palais buur ba. kooku moo wax ne na jëfe yàlla jàll si ba agsi ci moom. noonu tamit information boobu di jàll ci garde corps yi ba àgg ci garde corps bi njëkk. noonu ñu daal di wax jëfe yàlla mën naa jàll. jëfe yàlla bi mu duggee ba àgg ci garde corps boobu nga xamante ne moo sës ci palais bi buur ne kooku daal di koy laaj ana lan ngay doyee buur. noonu jëfe yàlla daal di koy xamal ne doonu lu ñàkk fayda man jëfe yàlla laa tudd. maa nekk xale bi nga xamante ne juddoo naa fi ay at yu yàgg toll ci fukki at ak juróom-ñeent tama juddoo woon ci ab taab nekkoon kéemtaanug yàlla gu mag a mag te sama yaay sëyi woon nduluñ yóbbaale ma man mii maay jëfe yàlla. noonu garde corps bi daan ne ko kon yow yaay doomi Sangoné. mu ne ko waaw kay man maay doomi Sangoné bi nga xamante ne mook buur bii di buur gàdd ñoo laan ànd. noonu garde corps boobu daan ne ko li nga wax de mën naa ko jàpp ndax ndur nga wax xale bu yaru duma weddi say wax waaye buur de bis boo duggee ci moom te waxoo fa lu tegu wala li ngay wax dëgguwul bala ngaa génn dina ko xam te bu boobaa su ko xamee dina tàqale sa bopp ak sa baat dalay rendi. noonu jëfe yàlla daane ko waa baax na xamal ko ne rek doomi Sangoné moo koy seet dama ko soxla bu jàmp. noonu la garde corps bi jàllee ci biir palais bi daal di koy wax buur ne ko am na benn gone bu lay seet si moo ngi tudd jëfe yàlla. fii nag ci kàngaar loola cosaanoo mooy jëfe yàlla doomi Sangoné gi nga xamante ne ci ab taab la juddoo woon. kooku de moo fi ñëw tey di la seet nee na dalaa soxla. noonu buur daan ne jëfe yàlla doomi Sangoné nem si yàlla gi nga xamante ne moo nekkoon sama xaritu benn bakkan moom rek laa amoon ci xarit. mu ne ko gone gi fi ñëw de nee na doomi Sangoné la. noonu buur daan ne ko na jàll si su ñëwee dinaa ci xam dara su ko nekkul ma jaar ak moom fi ma laan jaar ak ay moromam. noonu la garde corps bi ñëwee daal di wax jëfe yàlla
ne ko buur nee na mën ngaa jàll si ci biir. noonu jëfe yàlla daal di jàll. bi mu jàllee daal di dugg daal di nuyoo ak buur. bi mu nuyoo ak buur xool wetu càmmooñam ak wetu ndeyjooram. koñu néeg yi néeg bi kaadar bi koñ bu nekk benn gàddekoor moo ngi fi taxaw sol ay dàll yu ngande nekk nganday nit nag. ñii ñoo ngi yor semmiñ ñii yor jaasi ñii yor ay paaka ak i fital. ñoom ñëpp nag rey nit moo leen tax a jug. lépp loo xamante ne buur bi bëgg ko su leen buur joxee ndigal ci sansi duñ ci xaar dara. dañuy rendi ci sansi te duñ ci xalaat ndax buur rey dong moo tax mu teg leen ci biir palais boobu mu ne. noonu jëfe yàlla bi mu nuyoo buur daal di koy fay. daal di koy xamal ne yow yaa wax ne yaay doomi Sangoné. jëfe yàlla daal di koy wax ne man la maay doomi Sangoné sa xarit ba nga xamante ne gaañu na ay jamono yu yàgg. man maay jëfe yàlla xale bi juddoo woon ci taab nekkoon kimtaan gu rëy ci dëkk bi. noonu buur daal di koy laaj lan moo doonoon say tànk ba nga jug ñëw di ma seet si man buur bii di buuru kàngaarloo nekk buur gàdd te xale yebuma yab gum may seetsee. noonu jëfe yàlla daal di koy wax ne dama dégg ne sama baay sa xarit la woon sa xaritu benn bakkan. lépp loo xamante ne daan nga ko def soo ko ci tàggoo su la bàyyee nga def ko su la bàyyiwul daanoo ko def. te dama dégg na tamit yow yaa nekkoon ab géeram. saa boo masaana bég ba kontaan sama baay moo la xalam gi dugg la ba nga kontaan loolu rek moo laan la bégloo. ba tax na dama demoon jàngi xalam ba man ko façon xalam yépp man naa ko. dama bëgg nag ñëw ànd ak yow liggéey ànd ak yow comme ni ko sama baay àndee woon ak yow. ndax bëgg naa fépp fu sama baay tegoon tànkam ak képp ku nekkoon xaritam yéene jim amoon ci moom man ma ñëw mottali ko ba lu yàlla def ëllëg ñu xam ne loolu la. noonu buur gàdd daan ne ko yow mii dangaa mën a xalam. mu ne ko man mii mën naa xalam. mu ne ko man ngaa xalam comme ni ko sa baay yi manee woon. mu ne ko ah xawma sama baay sama bopp laa xam man daal li ma leer mën naa xalam. waaye gëm naa ne xalam gi ma man sama baay xawma nu meloon ci xalam waaye gëm naa ne yóbbulu ma dara. noonu buur daan ne ko léegi man ngaa xalam ma xool waaye nag bis boo xalamee xalam gi baaxul maanaam xalam gi jàdd yoon wala temps bi nga ko teg nekkul temps bu ma neex. ñii ma wër gis nga leen yow duma dem ak yow ci pénc mi di woote am ndaje ndax loolu dama cee sonn ndax bis bu set ma def ko. ñii ñoo lay dugal ci roq bi dagg sa bopp ak sa baat yónnee ko sa ay mbokk bis boo xalamut xalam gu baax. kon nag bay boo nga def loo man ba fexe xalam gi ngay xalam mu baax. soo dàkkooree ci li ma wax nga tàmbale xalam soo dàkkoorul ñu dugal ci roq bi rendi la ndax fii kenn du fi dugg ba génn te waxoo fi lu am importance defoo ko fi ba pare bëgg génnaat ci noonu. noonu jëfe yàlla daane ko waa baax na accepté naa loolu. xalam gi su bonee man ngeen maa rey tàqale sama bopp ak sama baat. noonu buur bi daane ko kon baax na. daan ne garde yi dégg ngeen li mu wax ñoom ñëpp daane ko waaw. noonu mu daane kon jëfe yàlla man ngaa tàmbali. noonu jëfe yàlla daal di tàmbali ci taara. bi mu commencé di xalam taara nekk mu commencé tuuti rek buur daal di jug taxaw. buur bi mu jugee taxaw commencé di jaabante commencé di tàqalikoo ak sagom ndax xalam gu neex gi ko jëfe yàlla di xalamal. buur noonu la tàqalikoo ak sagom di waaxu aller retour ba mu yàgg jëfe yàlla daal di soppi xalam gi daal di bàyyi taara gi daal di dugg ci dungu ya. bi mu commencé di xalam dungu ya buur daal di ñëw daal di toog ci kanamu jëfe yàlla ferankulaayu jàkkaarloo ak jëfe yàlla yéemu ci moom loolu. jëfe yàlla di xalam dungu ya gi neex loolu sax ba jàpp buur bi. buur noonu la fetasoo benn dag bi indil ko xaalis bu bari mu commencé di jël xaalis bi di ko xëpp jëmm jooju di jëfe yàlla di ko xalamal xalam gu neex ba mu yàgg jëfe yàlla
daal di sensé xalam gi daal di dugg ci sawta bi nga xamante ne yaayam waxoon na ko ne buur bi moom la gën a bëgg. jëfe yàlla nekk mu daaj sawta buur daal di jug taxaw daal di yuuxu bi mu yuuxoo yëngal bopp bi daal di toog ci kaw njogaan gi. noonu jëfe yàlla nekk ci sawta gi di xalam-xalam gu neex loolu ba garde yi sax xalam gi jëfe yàlla di xalam ñoom ñëpp arme yu ñu yoroon dañ koo sànni ci suuf ndax mënatuñoo téye seeni jëmm ndax neex gi xalam gi neex. waaye jëfe yàlla noonu muy xalamee sawta ba mu yàgg buur bi daal di tëdd ci kaw njogaan gi. bi buur bi tëddee ci kaw njogaan gi jëfe yàlla continué di xalam di ko wayal buur bi nekk ci àll bu doy waar ñaq tooy xipp. noonu la buur bi jékki-jékki daal di fuddu tàllal ay cëram daal di jékki-jékki daal di nelaw. noonu buur bi yëngatootul noyyeetul jëfe yàlla moo ngi wéyal di xalam. waaye jëfe yàlla bi mu xalamee ba mu yàgg xool buur bi gis na buur di futut dara. noonu jëfe yàlla daal di arrêté daal di taxaw. garde yi tamit noonu lañ dawee daal di ñëw tiim buur daal di koy yëngal. biñ yëngalee buur ne tekk ñu yëngal ko yëngal buur ne tekk. buur daal sànni ay cëram daal di def comme ni ko nit ku faatu di defee. comme nit ku faatu melokaan bi muy am noonu la buur boobu di buur jédd am. noonu nag benn gàddikoor ci ñoom daal di wax ne buur kat faatu na buur mii dafa gaañu. noonu jëfe yàlla daal di tiit ndax xam na ne su dee buur dafa gaañu moo ko rey ndax moom moo xalam ba buur tàqalikoo ak sagoom ba jaare ci ñàkk ba kanam. noonu kenn ci ñoom daal di wax benn garde ci garde yi ne ko demal nga yëgal waa kër gi nañ fat xale yi ak soxna yi ndax buur kat saay na. buur saay na nag mooy buur dee na. noonu la garde bi génnee daal di koy xamal garde yi nekk ci bunt bi ñoom ñëpp jaaxle loolu nag ñu ci bari daw nañ dugg ci pale ba ngir xool si buur mi ñu leen wax ne dafa faatu. noonu tamit garde bi jaar ci kër ga daal di ànd ak yenn garde ñu daal di jël soxna yi ak jigéen ñi daal leen di tëj ci ay néeg. jigéen ñi di laaj lu xew ana lan moo xew ci kër gi ñu xamal leen ne xew-xew bu mag a mag moo fi am ndax waa dëkk bi yépp si lañ bokk ndax buur bii di buur gàdd saay na maanaam buur dee na. noonu waa kër gi yuuxu yi bari woon na ginnaaw biñ yëgee annonce boobu ñu wax leen ne buur dafa faatu. noonu tamit ñu ci bari fipp nañ rëcci ñëw ci pale ba di xool si buur mi ñu leen wax ne dafa gaañu. pale bi fees na loolu ak i nit ñenn ci waa dëkk bi ñi yëgoon yuuxu yi te jege woon kër buur daw si nañ ñëw ci kër ga dugg si ci biir pale ba. léegi amatul ku ñuy téye ndax kër gi dafa am xew-xew te xew-xew bi ñëpp a ci am yoon ba ci waa dëkk bi. lingeeram di soxnaam bi nga xamante ne mooy aawam nekk soxnaam moom kase daal di ñëw ba ci jëfe yàlla ne ko tey ci suba rek maa ko jox ndékki li dara nekku ci te boobu mu ngi ci jàmm ak salaam. te dañ ne kër su fa dara xewee nekk lu bees nañ xool gan ya ndax ñoo ko fa indi. kon buur bi su deewee yow dañuy tàqale sa bopp ak sa baat ndax génnewuñ la ci dee gi. noonu yenn gàddikoor yi daan ne leen dal leen ñun moom mën nañoo seede xale bi ndax xale bi bi mu ñëwee buur sax joxu ko loxo nuyoo à distance la ñu nuyoo buur sax ba nii laalante wut ak xale bi. kon xale bi gëm ma ne moo rey buur ndax buur ak yi xar fa xuufaam ay bët ak xoolante dong mënu koo rey. xale bi moom ñun ñoo ko mën a seede bi mu fi toogee ba tey xalam lay def. xalam gi daal ginnaaw bi mu ko xalamee buur nekkoon na ci àll ba may ko xaalis bu bari ba noonu la tëddee ci njogaan gi fuddutu daal di jékki-jékki sànni ay cëram daal di ñàkk ba kanam. noonu jëfe yàlla daal di jug taxaw ne li ma leen wax xanaa déggoo leen ko. buur bii dafa xam deewul xalam gi moo neex ba mu xam ndax gëj da koo dégg jamono ya sama baay di dund ndax man maay doomi Sangoone. ñoom ñëpp daan ne doomi Sangoone ji moo nekk nii jëfe yàlla xale bu yéeme bi. mu ne leen man maay jëfe yàlla maa dellusiwaat fas yéene aw tànk yi sama baay awoon.
dama commencé di ko xalamal nag xam naa ne xalam gi jàpp na ko te xalam gi dafa neex ba mu xam waaye gëmm ne buur dafa ñàkk bakkanam. noonu jëfe yàlla daal di fil buum gi bi mu filee buum gi daal di xalam taara bi mu tàmbalee taara ñoom ñëpp commencé di jàppante ku nekk commencé di jàpp sa mbubu moroom ndax neex gi taara gi di neex. jëfe yàlla daal di jugee ci taara directement daal di dugg ci sawta directement nekk mu tàmbali sawta ku nekk commencé di wokk sa moroom ñoom ku nekk yaa ngi wokk sa moroom ñuy commencé di wokkante ba seen ay yaram di commencé di dagg ndax xalam gu neex gi jëfe yàlla di xalam. noonu ñuy wokkantee ba ku nekk di dagg sa moroom te yëgoo ko ndax boobu ñoo ngi ci xaal bu doy waar. jëfe yàlla nag daal di tiit ginnaaw bi mu gisee ñuy wokkante ba seen yaram di dagg. noonu mu tiitee daal di bàyyi xalam gi mu wadd bi mu ko bàyyee ñi nekkoon ci pale bi ñëpp mel na ñu doon nelaw bay doog a yeewu ku nekk daal di xemiliku ku nekk xam ne yére bi nga jàppoon ak der bi nga doon wokk du sab der waaye derub jàmbur la ndax ñoom ku nekk doon nga wokk sa morom ba seen yaram yi di dagg ngir aal gi ñu nekkoon ndax gitaar gu neex gi nga xamante ne jëfe yàlla moo ngi loon ko gitaar. noonu nag Linguère daane kon buur bi buum gi nga xamante ne jëfe yàlla xalam na ko di sawta moo ko rey waaye jëfe yàlla defu ko dara lu koy rey xëy na dafa amoon crise cardiaque ba mbégte gane si ko ba tax na mu ñàkk ci bakkanam. noonu jëfe yàlla daan na leen bàyyi leen waxi dee bàyyi leen waxi rey buur mi deewul dafa xëm rek waaye faatuwul. noonu tamit ñenn ci mbooloo mi daan ne buur deewul de ndax buur li ñu xamloo ñun ba ñuy wokkante bay daggante loolu moo ko xamloo bañ yaakaar ne dafa faatu waaye buur bi deewul. noonu lañ toggee ab diir buur daal di jékki-jékki daal di yëngatu bi mu yëngatoo ñoom ñëpp siggi jàkkaarloo ak njogaan wi buur daal di jékki-jékki mel ni ku tiitee ci ay nelaw daal ne bërit daal di toog ci kaw njogaan bi mu toogee tamit gis na pale bi fees dell ak i nit ñëpp wër ko. noonu tamit Linguère daal di jug daal di duy ndox daal di ñëw daal di koy jox buur bi mu ko joxee buur daal di naan daal di sëlmu buur naka mu sëlmu ba pare daal di fete su ñaari dagam daal leen di wax ne dem leen ci gétt giléem gi ngeen génnee fa fukki giléem ngeen dem ci gétt nag wi génnee fa fukki nag ak juróom dem ci gétt xar bi génnee fa ñaar fukki xar gétt bëy bi ngeen génnee fa fanweeri bëy ginaar yi tamit loo leen ci rey ci ab lim doyul ngeen rey lépp xool toggukat yi gën a foor ci dëkk bi ñi dàq togg ci dëkk bi ñu ñëw duggal ma ci waañ wi toggal ma ñuru yooyu ma reen di togg gu neex ma man koo ganale sama gan gi ndax gan gi dootuma amati gan gu ko sut ci àdduna ndax bari na sama ay soxla yu mën a faj. noonu dag yi daal di dem ci li leen buur sant noonu buur daal di wax jëfe yàlla ne ko jugal nga toog ci kaw njogaan gi ba képp ku nekk ci pale bi mu xam ne fonk naa la te am naa fu ma la teg. noonu buur daal di jug njogaan gi wax jëfe yàlla pour mu ñëw toog ci njogaan li noonu jëfe yàlla daal di koy wax ne ah buur loolu moom danga ma koy jéggal ndax nekkul lu may man ndax mënumaa toogandoo ak yow ci kaw waxuma la ngay wàcc may toog njogaan li moom danga ma koy jéggal rek man sa ab gaaw la dong laa ngay sama géer dama ñëw fas yéene ànd ak yow comme ni ko sama baay àndee woon ak yow fekkee xalam gi ma la xalamal neex na buum yi ma la xalamal neex na la kon soo kontaanee man kontaan naa ndax yoon bi sama baay jaar moom rek laa bëgg a jaar. noonu buur daan ne ko yow kay dangaa romb sa baay ci ak xalam fu raw fi ma sa baay féete woon yow foofu nga ma féete ndax sa baay daan na ma xalamal ba may jooy di bég di kontaan di ko may alal waaye mësta àgg ci di ma xamloo te yow àgg nga ci xalamal ma ba ma xam. kon yéen ñii nga xamante ne yéen la yàlla def ngeen seede mbir mi te fekkee ko mu xalamal ma ba ma xam xalamal leen ba yéen ñi yéen a ngi nii seen yaram yaa ngi dagg bay xelli deret
jëfe yàlla bi fi ma ko teg romb na fa ma tegoon baayam te fi ma ko teg teguma ko kenn ci waa dëkk bi donte tey laay doog a gisante ak moom. noonu la daal di yebalee ñaari dak ñu ànd ak jëfe yàlla dugal ko ci benn néeg boo xamante ne néegu buur la. buur su amee ganuk buur dëggantaan ci néeg boobu la koy yóbbu. noonu mu daan ne nañu yóbbu jëfe yàlla foofu dalal ko fa yéen ko fa bendeel ngir buur bég gi mu bég ci moom. noonu lañ jëlee jëfe yàlla yóbbu ko ci néeg boobu. néeg bi lépp wurus la, rideau yi ay caq la, caq yoo xamante ne ay or la, lal bi ñu rax ko or ak wurus, taabal yi tamit nekk wurus. nekk néeg boo xamante ne lépp dafa taaru. façon lekk ak façon naan yu bari tamit nekk na ca biir néeg ba ndax buur lu bari fa la lan dalal ay ganam yi nga xamante ne ay gan yu kawe lañ ci moom, nekk ay buur yi laan ko seet si. noonu tamit foofu lañ dalal jëfe yàlla yenn koo teral yenn koo berndeel. bool bu jug beneen bool ñëw tege donte jëfe yàlla du ci man dara waaye dina ci barkeelu pour bañ a rusloo buur. noonu lañ ko yendoo ganalee, noonu lañ ko yendoo teral di ko teral ba guddi jot ñu jox ko reer mu reer. noonu tamit buur boole ko ak téeméeri dak yoo xamante ne dañuy fanaanee xoole ba bët set yor seeni wantaay di ëpp jëfe yàlla pour mu mën a nelaw nelaw yu neex te kenn du waxtaan, maanaam kenn du wax di ko yàqal ay nelawam. noonu tamit biñ ko commencé di ëpp ba guddi gi xaaj jëfe yàlla yot na nànk jug ci kawlal bi yot nànk fexe ba génn ci téeméeri nit yooyu ko wër daldi dem jël ab benn basan lal ko ci digg ëtt bi daldi naafale comme ni ko baayam di defee ba fajar gi jub si mu daldi yootaat nànk fexe daldi jaaraat fexe ba rombaat ñooñu di ko upp daldi fexe ba tëddaat ci lal bi te ñi ko tiim di ko upp kenn yëgul ne jëfe yàlla wàcc na lal bi ba romb leen ba dem ci biti ba naafale ba fajar mu dog di dugaat ci néeg ba. biñ xëyee suba buur daldi ñëw ginnaaw bi jëfe yàlla yeewoo bañ dalal ko jox ko ndékki lu am solo loolu. jëfe yàlla daldi ndékki ba suur buur daldi ko fay fekk daldi koy nuyu. ginnaaw bi ko buur nuyoo laaj ko nu mu fanaane jëfe yàlla daldi jàmm sante ak moom daldi koy xamal ne nag dafa war a xëy suba ci fajar googu daldi dellu nduluñ fa yaayam di sëy su demee waxtaan ak yaayam ak li mu jëlee ca kër googu di kër buur. noonu tamit buur daldi koy rafetlu ne ko nit ku nekk day am kilifa te comme que danga koo tàgg woon ba ñëw yoon la nga delluwaat wax ko li xew lépp. waaye buur daldi koy jox ay xar ak i bëy ak i nag jox ko xaalis ak or ak wurus boole kook ay nit ñu jàppool ko yebal ko ci ay fas ñu jiital xar yi mu daldi dem ca nduluñ pour loolu su demee jox ko yaayam ndax sërite boobu moom jëfe yàlla moomu ko, yaayam ji ko jur di soxna jobbe moo ko moom. ndax buur kontaan na ci soxna soosu di soxna jobbe mi ko indil jëfe yàlla. jëfe yàlla nag laataa muy tàqalikoo ak buur am na lu mu ko ñaan ndax am na benn mission bu mu ko bëgg a sant te jëfe yàlla rek la ci wóolu pour mu doxal ko. ndax am na benn soxna su muy labat nekk soxna su rafet nekk doomi buur mu bëgg koo jël def ko ñaareel te soxna soosu nekk na ku yëg boppam ci ab taaram ba tax na moom buur donte mosu faa yónnee ndax day bañ ku ko gàcceel. waaye jëfe yàlla moomu ginnaaw bi mu ko gisee xelam dal na ba tax na dana jëfe yàlla soo demee bu subaa soo xëyee nga ñëw fi ñu waxtaan ci soxna soosu ma yebal la ci moom nga dem nga xalamal ko waxaale sama soxla ak sama bëgg-bëgg ba xam dina nangu nekk ak man ndax kooku ku dëgër la te lim dàq ci ay buur bari na loolu. noonu jëfe yàlla daane ko amul benn problème bàyyi ma su ma demee dinaa waxtaanaale ak sama yaay moom dina ma si jox xam-xam sax ba su ma demee dina gën a yombal sama liggéey. noonu mu daal di tàqalikoo ak buur bi ànd ak yenn dak yu ko buur bi booleel pour ñu jàppale ko ay bagaasam. noonu la demee ci kër maamam daal di fay bàyyi sërica bu duum bàyyi leen yenn ci ay nag ak i xar yi ci des mu jiital ko daal di dem nduluñ. ginnaaw bi mu demee nduluñ jiital gétt gu bari dëkk bi ñu bari jaaxle nañ
ndax alal ju bari ji jëfe yàlla àndal. ñenn ñi naan jëfe yàlla moom xanaa mooy joxe wërsëg yi, xanaa moom yàlla da ko wàccee jox ko wërsëg yi mu war koo séddale mu téye ko di ko dundee. xale bii kat saa bu génnee ñëw alal ju bari lay indaale ba suñu alalu dëkk bi buur bi daf koo xaaj jox ko muy foofu ci nduluñ, muy liñ leen waxoon épisode yee weesu. xale bi daal nekk na ko am wërsëg loolu sax, moom li mu yor yëpp doyewu ko dara donte jëfe yàlla mu ngi ciy dimbali waa dëkk bi, waaye li mu yor ci alal jamono jooju bari na loolu. su woote woon buur mën naa ne day am ndam ndax moo leen ëpp ñoom ñëpp alal. li mu yor ci alal bari na trop te lépp ay buur ñoo ko may. noonu bu mu agsee dag yi jàppale ko, ñu daal di dem ca gétt ga daal di fay yóbbu nag yi ak xar yi. alal ji tamit muy xaalis bi mu denc ko fa muy denc xaalisam, wurus beeg or bi mu denc ko fa muy denc ay wurusam ak i oram yépp. mu daal di wax yaayam ne ko buur moo la ko jox, buur moo la ko may, kontaan ci yow ci indi gi ma indi ci àdduna. noonu yaay ji tamit daal di xam ne jëfe yàlla fa mu demoon am na fa ndam, mu daal di bég loolu, daal di kontaan loolu. noonu ginnaaw bi dag yi ñibbee, jëfe yàlla daal di toog daal di waxtaan ak yaayam, daal di koy wax ne buur nag kontaan na ci man loolu, ndax nee na fépp fu ko sama baay tolloon romb naa ko. ndax nee na sama baay daan na ko xalamal ba muy jooy ak di kontaan ba koy may alal ju bari, waaye musu koo xamloo. waaye man démb ginnaaw bi ma ko xalamalee, buur dafa tàqalikoo ak sagoom ba dal di xëm. bi mu xembalikoo nag defal na ma teraanga gu am doole gu bari loolu sax. noonu nag yaay ji daal di kontaan ne ko comme que defal nga loolu buur, romb nga sa baay, duma la wax ne dab nga sa baay, dama naan la romb nga sa baay ci wëq, ndax li la buur wax mooy dëgg. sa baay jooyloo na ko, kontaanloo na ko, waaye mësu koo xamloo. kon dama naan la romb nga sa baay ci sàcc gi, waaye tam romb nga sa baay ci xalam gi. kon barke bi doo nga ci des, te man ñaanal naa la foo jublu yàlla na fa yiw yàlla jublu. su dee ñaan ak barke doo nga ci des, dinga ko am, ndax sa baay fa mu tëdd xam naa ne kontaan na ci yow, te man mii am naa mbégte ci yow loolu, te doon nga ndam lu rëy rëy ci man. ndax sagal nga ma ci dëkk bii ma ne, sagal nga ma ci dëkkub jàmbur muy mbéex, sagal nga ma tamit ci sama dëkku cosaan di kàngaarloo, kon deselootoo ma dara. noonu jëfe yàlla daal ne ko waaye buur dafa am lu mu bëgg ma doxal ko. buur Sànge doomam jooju di Maane Sànge dafa bëgg yónni ma ci moom ma dem ñaanali ko. noonu soxna Jobbe daal di dar gémmiñ gi daal ne ko looy wax ni? mu ne ko waaw. mu ne ko est-ce que xam nga kim lay ñaanloo? mu ne ko xawma ko de, waaye moom am na lu ma nettali, ndax nee na ma Maane moomu rafetam ak taaram tax na mu yëg boppam, réew na façon réew goo xamante ne ku fa ñëw di ko ñaan si dalay dàq na ci lu tolloog juróom fukki buur ak juróom, te juróom fukki buur ak juróom yooyu mu dàq yépp soo jëlee ñeent fukki yi, buur bii xamal na ma ne ñeent fukki yi ñoo ko ëpp alal, gën koo naadleb dëkk, ëpp ko ay dag, gën koo baaxle kër, ëpp ko ab taar. maanaam moom fekkee am na ñum ci tane, fukk ak juróom yi rek la tane, waaye ñeent fukki yi yépp ñoo ko tane, te ñooñu ñëpp ginnaaw ba ñu demee Maane moomu daf leen a dàq. te bu ñuy dem bépp yóbbal bi ñu yóbbu muy xaalis, or, jamaa, nag, xar, bëy, giléem, lépp luñ gàddu yóbbu ko, suñ demee Maane moomu daf koy nangu, moom ak waajuram bu góor boobu di buur, boole ko ci seen alal pour seen nguur gën a naat, te duñ la may jabar, maanaam doo fi jëlee dara, dañ lay dàq nga dem ñibbi. bariwaan na sax ay buur yu siisu ngir seen alal yañ fay nangu, bañ takkaayu ànd ak seeni dak dem di guerre ak waa dëkk boobu. mais ku masaana dem du ko attaqué, waxuma la dagee du ñibbi sax, waaye buur bi ci jëmmi boppam du ñibbi, ndax buur boobu daf koy rey, ndax moo leen ëpp doole ñoom ñépp. loolu daal buur xamal na ma ko. te buur nee na ci man rekk la am yaakaar, te yaakaar dafa foor yaay booy, duma masatas yaakaaram. dinaa dem seeti Maane moomu wax ak moom,
lu ma ci am jël waaye buur moom comme que maa ko tane ci wet googu ba mu am yaakaar ci man duma ci masa tas yaakaaram. noonu jëfe yàlla mu ngi wax ak yaayam waaye yaayam mu ngi jël ay loxoom teg ko ci gémmiñam mel ne ku jommi waaye tamit bari temps waaye tamit ay ronkoñam commencé di tuuru ginnaaw bi ko jëfe yàlla waxee ne yaay booy duma masa tas yaakaaru buur comme que buur maa ko tane ci wet googu dinaa ko jàppale ndax man nekkuma nit kuy tas yaakaar. bi mu waxee loolu rek yaayam ji dafa commencé di jooy ndax xam na ne doomam nekk na ci musiba ndax moom moomu di jobbe xam na kan mooy Linguère Mané mi nga xamante ne moom la buur war a dem ñaani ak ñaata nit lañ yónni ñu rey leen ak ñaata nit lañ fa def ay jaam téye leen ca pale ba di leen liggéeyloo ay liggéey yu metti. noonu soxna Jobe daal di siggi daal di dër gémmiñam daan ne ko jëfe yàlla jëfe yàlla. noonu jëfe yàlla daal di siggi daal di xool yaayam yaay ji moo ngi lox moom Jobe yaram baa ngi lox loolu mu tiit loolu nag di jooy ay jooy yu metti di xool doomam ji yërëm ko loolu am ñeewantal loolu ndax fu nekk doomam ji dugg na fa mucc waaye gëmul ne doomam ji dina mucc ci Linguère Mané moomu nga xamante ne foofu la ko buur yónni. fii nag lañ yem ak yéen épisode 6 bi di leen jox dig daje épisode 7 bi ci ay bis yi di ñëw insha allahu rabbi di la fàttali ba tey nga sem vidéo bi semal vidéo bi fekkee neex na la te nga commentaire wax sa xalaat ci commentaire yi te nga abonné partagé ko pour sa ay moroom gën cee jariñu jërë ngeen jëf ci taxawaay bi ak ànd bi ci chaîne bii di Sun Production. dalal ak jàmm ci Sun Maison Production Sun Production di la ñaan nga abonné te activé cloche de notification bi partagé ko sa ay xarit ngir ñu mën see jariñ bul fàtte di sem vidéo bi ndax da koy may doole loolu ci biir YouTube Sun Production sunu mbégte.